alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa leen di nuyu tey moom incha allah dañu bëggoon waxtaan juste ci benn mbir buy waaj a am Sénégal benn projet bi nga xam ne Akon bi nga xam ne ñëpp a ko xam normalement Sénégal yu bëri xam ko mu nekk ko siw même au niveau international mu nekk doomu Sénégal boo xam ni entre guillemets il a rendu beaucoup de Sénégalais très fiers li ko américains yi naan putting Sénégal on the map xam nga tax na ñi xam Sénégal quelque part xam nga donc à un moment dafa lay dimbali sax ci sa communication à un moment fii boo nekkee ci dëkk yu mel ni Amérique parce que bu la laajee fan la Sénégal féete nga ne mooy dëkku Akon xam nga donc li taxoon ñu ne Youssou Ndour doon ko def ministre du tourisme yenn yi raison yi taxoon ñu bëgg ko def ministre du tourisme defe naa Akon satisfaire na loolu right normalement bon léegi nag Akon dafa am ay projet parce que businessman la quelque part boo xam ni moo ngi business moo ngi am na si droit sénégalais la nit la yàlla moo créé kenn moomu ko yàlla moo ko moom jox ko xel jox ko lépp donc am na droit te bu ko neexee taxawal ay projet am donc quand on dit projet quand on dit business aussi ay profit la ñuy wër maanaam intérêt jéem a liggéey xaalis n'est-ce pas mais am na nag projet bu mujj bi moom mooy benn cité salaamaaleykum Papa Moussa benn ville bu mu bëgg a tabax biir Sénégal loolu mooy lu bees li ville bi nag comme li mu ci wax pour dina citer que quelque ci mbir yi mu ci sóoraale mooy dina am propre police am surtout dina am propre monnaie am mooy crypto monnaie yi xam nga mooy bitcoins yi xam nga donc dafa nar am xaalisam moom loolu la prévoir bon man nag wax dëgg yàlla dañu encourager man ak yéen ñëpp dañu encourager ñi investir Sénégal du dëgg parce que lépp li nga xam ne mën na développer Sénégal dañ ko war a encourager normalement dañ ci war a taxaw ñu liggéey ci xam nga defe naa moo tax nit ñi di uti xam nga donc ma jàpp ne immigré yëpp tamit dañoo ngi immigré yi ñëpp a ngi quelque part investir Sénégal parce que ñi tamit li ñuy woowee investir war nañ ko xoolaat ni ñu koy woowee ku nekk par rapport li nga yor ci ngay investir mais ñi nga xam ne ñoo ngi dugal Western Union tous les mois MoneyGram ñoo ngi investir peut-être ñeneen nag comme ñoom Akon ñoom dañoo am ay millions xam nga pourquoi may leeral lii parce que sànq bi ma tegee titre bi am na ku ne yow lan nga def Sénégal ma ne ko man li ma def Sénégal mooy am na ñuy investir ci li ñu mën a teg loxo loo xam ni infrastructure comme li taxoon ñu ne Ablaye Wade président bu baax la parce que tabax na ay pont tabax na ay tali mais am na ñeneen ñoo xam ne ci xel yi dañuy bëgg investir mooy jeunesse bi surtout ñun nag ci ñooñu lañ bëgg bokk même bu fekkee même li ñu koy defee même bu fekkee ni parfait wul parce que ay nit lañu mais quand même loolu mooy suñu yéene bokk ci ñi nga xam ni dañuy investir ci tabax xel yi surtout xel ñi nga xam ne ñun ñoo leen mag jeunesse ak yooyu expérience dafay jouer et tout donc loolu la donc am na ñuy ku nekk nu la neex ngay gisee daal donc pour ñëw ci Akon donc damay wax loolu laay commencer mooy Akon peut être un danger pour Sénégal un danger moom ak ay projet am te man du ma waxantu dama leen koy démontrer dama leen di won lu tax parce que defoon naa ko bu njëkk ba waxoon naa leen ko naa leen Akon mii dafay fen nit yi man loolu laa wax dafay fen nit yi depuis le début mais boo waxoon jamono yooyu bu ma waxee ñu ne yow da ngeen a soxor nangam parce que dañu enquête dañu analyser def tout xool étape par étape xool lépp fu mu jaar déglu interview yi déglu lépp contradiction yi li may wax yëpp nag dama leen koy démontrer pour wane waxuñu pour waxantu parce que Sénégal c'est vrai que dafa bëri ay soxor ay sans raison parce que souvent su pauvreté bu amee loolu day am donc il faut souvent li ñuy wax ñu am fu ñu ko teg ok faut pas me demander c'est quoi le projet Babacar Sall dama nekk ci thème bi suivre le thème bi s'il te plaît ok donc
damay di démontrer la ku nekk nag koo xam nag yow business ak ngay gis gisoo defar réew ne réew li koy defar mooy lu baax mooy defar réew kooku ko nga xam ni tamit par exemple alal aduna rek ngay gis bon peut-être yow mënoo comprendre fi may waxee peut-être yow di nga gis sa bopp ci li Akon di def ok léegi Akon dafa jox Afrique daf leen jox lumière lampe daf leen Lightning Africa boobu projet boobu mooy di ngeen déglu interview bi pourquoi j'ai choisi interview yi mu def ak Vlad DJ Vlad bu Vlad TV parce que kooku ñu daal ñaan FBI la tellement dafa mën a investiguer day poser ay questions il pose les bonnes questions ok donc moo tax ma sélectionné interview Vlad yi ok donc ñëpp jàpp nañ ne surtout États-Unis ak yooyu Akon dafa def dafa dimbali dëkk yu bëri biir Afrique ci lampe ci lumière ñu am électricité léegi nag projet la woon moom ak keroog bi coon ñaa génnee moo tax ma ni woon léegi pour ngeen comprendre mooy bi mu naan policiers yi dañ koy arrêter dañ koy créer moo tax ma ni woon coon ñaa nous t'avons à l'œil quoi nous t'avons à l'œil xam nga moom ak ku tudd Samba Bàcci li benn malien ak Akon ñoom ñett ñoom moom projet boobu ñoom ñett la ok bon peut-être Akon moo gën a xiiw loolu moom yéen def yéen seen kii maintenant premier interview mu leen tegal Akon en 2017 la woon seedal leen seen bopp yéenay seede 2017 ok yéenay jugé quoi ok léegi interview bii la def bon mu ngi expliqué ne chinois yi ñoo ko jox crédit line bu ñoo ko lebal $1 billion ok moom mooy expliqué mook DJ Vlad léegi déglu leen xaaral ma tegal leen ko ngeen déglu après naa leen traduire quoi. And that's when I realized that it was mad other renewable solutions that can actually work. But my thing was, which solution would work out best for me that I could scale for all of Africa? Because I wanted to just get all the rural areas specifically where, the major oil companies aren't concentrating in. And plus, these are the areas where the most people need it anyway. And that's when we came with the solution to do solar energy throughout, all the major rural areas. So I went to China, met up with some friends over there, got with some manufacturers, and then, aligned myself with one of the biggest companies in China that's owned by the Chinese government that manufactures solar, plants and solar, lights and all the solar facilities and things of that nature that we could use to cascade back in Africa. Now, the advantages was, and this is what led me to go to China, because China had built a full solar ecosystem for Europe and America. But when Bush was in power, Bush created a 200% tax on all solar or all solar-related and renewable energy coming into America. And mainly he did it because he had his agenda was in the oil. He needed the oil to keep burning, right? So anything renewable, he wanted to keep it. Ok, une seconde ma avancé ko comme ça. Li ci des après léegi pour plus de détails. Gars yi bu leen neexee mën nañ dem ñu check quoi wala naa ko partager. I couldn't use all that, investment that they already put for Europe and America, and I asked them to be able to apply that into Africa. So they gave me $1 billion credit line to start my project, and that's how it all started. They gave you $1 billion credit line to light up Africa. How did that feel? At first, I was like, $1 billion? I'm rich. Then I realized $1 billion ain't shit for what I'm trying to do. Right, because you're talking about continent. You're not even talking about a city. Exactly. So we had to prove what we could do with just that $1 billion credit line. So our goal was to electrify 1 million homes within the end of the year. And come to find out, the need of it was so vast, and the kind of contracts and programs that we created was so needed. The governments accepted us perfectly, so we did partnerships with all the government there, did PPPs, and then ultimately we ended up now we're in like 15 countries in less than 3 years. Okay, so 15 countries in Africa. Do you remember which countries? Oh man, we're in Senegal, Ghana, Ivory Coast, Guinea, Gabon, Niger, Guinea-Conakry, Mali, Ivory Coast, a couple more. Like we pretty much everywhere. Okay, and how many people
now have electricity in their house? From our program, I think it's probably impacting close to 15, 16 million people now. Okay. ñoo ko déggandoo ok ku bëgg dégluwaat mën nga dem ci Vlad TV nga déglu interview bi lii c'était en 2017 ba ma ko déglu laa leen alerté man y a un problème quoi peut-être def leen ci woon attention mais j'essaie de vous mais pourtant sénégalais saa yu ñu leen waxee ngeen ni waaye gay dafa soxor yow loo def Sénégal whatever ok am na yoo xam ne ñu bañ a def sax moo ñu gënal xam nga bu dekkee yenn kaañ yi léegi Akon nee na chinois yi ñoo ko jox $1 billion credit because chinois yi dañoo investir woon fii États-Unis léegi bi ñu investir amin ay kii par rapport ak solaire yeeg yooyu xam nga George Bush dafa am intérêt ci pétrole bi moom donc énergie yooyu yi nga xam ne solaire yeeg yooyu dafay yàq seen business ñoom xam nga donc qu'est-ce qu'il a fait il a bloqué mu yokk taxes yi donc ca chinois yi mu ne d'après moom chinois yi am matériel boobu chinois yi mënuñu ko utiliser léegi moom mu dem gars yi jox ko maintenant lii c'était en 2017 déggu leen baax 2017 tey ñu ngi naan en 2020 waa ji laaj ko waxu ko dans le futur daf ko ni instant bii déggu leen bu baax jamono ji ñuy wax ak nii ci yan pays nga nekk da ngeen ñoo ko déggandoo mu ne Sénégal Côte d'Ivoire nangam wax leen ma fan ci Sénégal ngeen gis projet Akon bi mu taxaw fa wax leen ma rek benn village boo xam ni Lightning Africa bi coon ñaa moo mujjee ñëw mu ne non gouvernement bi moo ci teg tànkam mais Akon moom dafa ni Vlad TV que mën nga fa taxaw nañu quoi mu ne ñaata nit ngeen impacté mu cité ay millions wu nit mu ne instant boobu 2017 ñoom jox nañ leen courant ce qui a attiré mon attention mooy dama déglu benn interview Akon wër naa ko mais mënu ma ko gis quoi mais wër leen ko di ngeen ko gis muy wax ak ay tubaab interview mu toog ba mu yàgg wax ci olof naan waaye ay fen kese ay feni neen mais ay bugguma wax moo DOUL bi quoi ngeen bugguma wax moo boobu quoi mais mu wax anglais ba mu yàgg bërëxal loolu ci biir quoi ma ne kon gain bi il ose moom en tant que star muy fen en public mais donc y a un problème boobu nag laa commencé investiguer di xool ay mbiram ok gis ni affaire parce que au début dañoo gëmloo woon nit ñi déjà que moom am na mine de diamant ah moom am na ay dafa signé de c'est vrai signé woon na ay Lady Gaga signé woon na ñu bëri donc am na xaalisam boobu la jël pour dimbali Afrique maintenant dafa dem chinois yi jox ko crédit $1 billion crédit la crédit loolu beeg nuyu naa la crédit dañ ko lebal $1 billion lebal la mais en product solar énergie da ngay fay plus intérêt ok bu ñu la defaree le crédit line mais da ngay fay plus intérêt donc moom il faut mu investir businessman la pour investir mais mu mën ci tirer ay profit donc bu ñu réeral ci ay way ay kon dafa dimbali ay Afrique nangam ñii dañu pare jël seen kaañ bi ñu ci am créé ji ay tool biir Sénégal jënd ay affaire def seen kaañ kaañ la ñu seddoo après kaañ bi whatever you know what I'm saying bon bëgguma dugg si détail yooyu mais noonu lay demee quoi. It's a business mais pourquoi ñuy fen nit ñi di ñu nax te ñun comme ni ñu ko yàgg a waxee du ay Ablaye Wade ay Abdou Diouf ñooy déconné ñu dal seen kaw ay Akon ñu koy bàyyi muy jàll wala keneen waxoon naa leen gouvernement opposition suñu problème Afrique mooy jamonoy njaam jamonoy esclavage mais noir bi moo doon jaay moromam gis ngeen histoire Sëñ Touba Mbaxaan Diop noir bi gis ngeen ñoom am naa Abdoul Khadir niñ ko tout le temps noir bi ñoom caka bi gën a récent Thomas Sankara ak waayam bi Blaise Compaoré tout le temps noir bi mooy jaay pourquoi may leeral li parce que dinaa ñëw ci Akon ngeen déglu discours am ni muy yëkkatee chinois yi loolu dinañ ci ñëw après donc day toog di critiquer Amérique way America is not made whatever loolu seen kii la ñoom xam nga mais tout le temps day daaneel Amérique yëkkati chinois yi loolu moom dem leen ngeen xool li ma leen di wax xam nga ok loolu dinañ si ñëw après mais donc crédit line bi bu nekkee $1 billion dafa war a fay quoi mais dañoo gisul projet bi xanaa dañoo dem quelques villages biir Afrique mais léegi coon ñaa si boppam nee na woy projet bi Ablaye Wade Macky Sall moo ko téye maintenant wax leen ma comment se fait-il que ñoom Macky Sall téye projet bi ñoom fekk Macky Sall nangul ko projet wu tabax Akon City
gars yi gis nga ñun sénégalais il faut ñu arrêter les contradictions quoi ñun bu ñu waxee ñu ne fii mooy dëkku maam borom Touba bi nga xam ne daawul sol yëre bu am poche bi mooy dëkku maam Maodo Malick bi nga xam ni ni ko da nga daan ganese si toolam ñu bu jox ko mu lekk ba li mu lekk yëpp si toolam la jóge lépp a xalal ba ci diw ñor bi nga xam ne ci lañ def affaire bi fii mooy dëkku Baye Niass fii mooy dëkku Bamba Limaamu Laay bu nekk ñu wax qualité yi fa nekk right fii ñun ay jullit la ñu rasulullah sallallahu alayhi wasallam ay Aboubacar de bi mu defee lii sahaaba yi ñu expliqué mais comment se fait-il que ñun bu nit jógee fële jaay drogue mu wala ñu drogue lay jaay wala lu mu mënta nekk mu jël alalam ñëw dugal ci famille bi paa yeeg mère yeeg ñëpp ay jël dañ naan je me rappelle bi ñuy nekk Grand Dakar cinéma El Mansour amoon na kenn ku fa doon jaay ci kii bi en face juma Grand Dakar bi en face cinéma El Mansour après Tamxarit wala kii day jël ay nagam andi paa yaa ngi koy gis muy jaay day jël ay nagam joxe ñëpp jël Tamxarit mu jënd ay 7-8 nag xam nga comprendre maa ngi yambaawam ah moo ngi ko doon miine si jumaa ji la ko doon miile sorooru jumaa bi minare bi fa la daan miine yambaawam peut-être kenn xamul nu mu demee moom rek moo ko xam ak kii yëpp mais fa la daan miine ay saaku yambaawam quoi comprendre nga mooy cinéma El Mansour laa wax en face juma Grand Dakar bu weex tàll bi nekk en face cinéma El Mansour ñun fa lañ màggee xam nga donc pour dire que Sénégal ñun duñu xool nit ki fan la jëlee alal l'essentiel waa ji investir na léegi nag muy dem ci à un niveau bu suufee muy dem ba ci ñoom Akon nan la amee alal am na droit am alal bu ko ne yàlla moo ko jox kenn mënu si dara am na droit investir fu ko neex mais bu nekk ay investissement am ñun daf ñuy affecté wala mu affecté suñu doom non foofu nag dañ ciy wax ñun Akon xamoon nañ depuis temps The Boys moom bu nekkee moo ngi dégg wala ñu ko xam ñun depuis The Boys bi ñu ñëw Sénégal les frères Thiam fàttewuñu les frères Thiam stade Demba Diop xam nga ban année dans les années 85 86 Dial My Heart wala woon ay 87 88 booy tëggoon Dial My Heart ok boobu bi ñu ñëw naa wooy fan résidence quoi fan résidence donc fa lañ wàccoon nee nañ ok donc Aziz Coulibaly war na xam li may wax lan la léegi donc yàgg nañ suivre quoi ok ba moment boobu ñun tamit on s'intéressait après loolu on s'intéressait au rap et tout donc ñoo bokk monde benn instant le monde du rap mais ñun de wax dëgg yàlla am na yoo xam ne daan nañ ko rus a wax ci kii bi mais nag réalité yi du benn moom Amérique dafa siw ci loo xam ne boo ko waxoon Sénégal moom en tant que nee na jullit en tant que sénégalais tamit bon peut-être loolu la mën def tamit pour mu jarle Amérique mais li buy def mooy sound musique boo xam ni affaire wëyu la affaire disciple de seytaane yi loolu la ñuy promouvoir pourquoi ma leen di wax loolu il faut ngeen déglu bu baax rap benn instant dafa nekkoon benn mouvement boo xam ne dafay reconduire dafay porter li Malcolm X doon wax li Martin Luther King doon wax yenn mouvement nationaliste yeeg yooyu ay yenn afrocentristes yu mel ni ñoom professeur X bu X-Clan am mu nekk benn mouvement révolutionnaire boo xam ne day xeexal noir yi comme tey ni ñuy xeexale comme ñoom Malcolm X ñoom Martin Luther King rek ak noir ñoom Marcus Garvey ñu dem Public Enemy don't believe the hype ay fight the power yooyu genre poor righteous teachers ak ñooñu xam nga bien que Nation of Islam whatever xam nga mais ñu dem ba à un moment système mu dajal bi ñu xam ni ñii bu ñu ko ne dinañ changer ghetto bi nañ changer mentalité noire yi ñu commencé ñu génne benn groupe bu tudd NWA Niggas with Attitude Ice Cube DJ Yella Lorenzo MC Rain Dr. Dre ok muy waa NWA war ngeen seetaan film bi ñoom ak Eazy-E ñu jaare ci benn juif Jerry Hall ñu génne commencé premier album maa ngi ko jëndee woon je me rappelle en 88 marché Thiaroye laa ñëw fekk benn jaay maa ngi la koy wax keroog di jaay cassette bi ma am cassette bi straight out of Compton cassette boobu xam ñan lañ ci dédicacé sàcc yi góor jigéen yi defkatu yu bon yi kese après ñooñu la ñu promouvoir mooy ñi nga xam ne dañu tuutil jigéen ñi nga xam ne dañu saaga jigéen ñi nga xam ne dañu wax ñoom ay gangster lañu ñi nga xam ne wax yu bon yoo xam ne lépp lu l'islam wax bu leen ko def ñooñu loolu moo nekk seen musique lépp lu yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne loolu da leen di yóbbu safara loolu la ñuy promouvoir ci mooy ñoom Snoop Dogg gars yi ñëpp li sénégalais yi rappeurs sénégalais yi di toppandoo wàcce tubéy ak yooyu xam nga moo tax ñun même bi ñuy rap ay rap a jow mosoo dégg ñu dugg ci yenn yi parce que on était conscient en tout cas man ak Iba on était conscient de cela xam nga on était très conscient de bu ay rap la ñuy def mais ñun ak ñii duñu benn quoi ñun ay jullit lañu
boo leen du laajtee jumaa Grand Dakar loolu la Iba di kaañoo exprès ba ñun ñàkkanteeg paa yi lañ ko tuddee woon le matin dañ def tout ba dem julli ji fajar ñàkk parce que loolu moo doon su li ñu gëm quoi xam nga dañ doon wax ni boo ñu jëmee attaqué paa jumaa ji jàq boobu kon ñoom Iba ñooy njëkk a dal sa kaw xam nga BM ji même chose ñoom Omar Ben Khattab gars yi même chose ok Omar Ben Khattab xam nga donc loolu la ñu gëm ñun ak ñoom duñu benn mais dañoo xam ne ñii ñoo bokk li ñuy def mais duñu benn man signé nañ ma signé nañ ma Eric Coptic moo ma signé woon fii mooy bi may def ay sound abomination of the immigration ay black clouds xam nga over my head like flying leads the violence that spreads got the streets turning red the hesitant resident wants the president dead bless compaore even killed his compadre xam nga lyrics yooyu laa amit ay affaire yoo dama ko bloqué après xam nga mais dama nekk studio may nekk ak ay gaaw ñoom produit yi Map Deep nekk ak ay rek woon bu Wu-Tang gars yi dañu ñëw parce que Coptic ki ma signé woon moom moo tëgg Annie the Girl bu Usher ak Puff Daddy ok moom moo ko signé moo ko kii woon quoi moom moo ko géré woon Eric Coptic xam nga am na Grammy Awards xam na donc connexion yi studio bi ñu doon nekk 42nd côté 42nd Street in New York xam nga ñu bëri dañ fa daan ñëw mais dama dem ma xool wallahi ma gis ne ñii ni ma leen doon faawee Sénégal mais ñii man ak ñoom duñu benn yamba bi sàngara si xam nga ay ñoom teg bu semi fen wesan xam nga gars yi nee nañ ay jullit lañu mais duñu benn léegi musique bi ñuy def tamit ak man bi may li may xalaat duñu benn fa laa jaare foofu laa bàyyee musique parce que c'était le top quoi je veux pas réussir dans ceci quoi boobu mooy bi ma retiré woo ci musique xam nga mais parce que dama amoon contrat il faut mu leer dama amoon contrat label moo ma signé woon fii Amérique fii ma bàyyi musique ok parce que dama boobu laa réalisé prise de conscience bi ne boo leen xoolee génération urbaine bu Gintes defoon foofu lañ ko enregistré woon ok léegi pour vous dire monde gars yi monde boobu du suñu monde mais Akon ci monde boobu la nekk ci monde boobu la évolué mais ci la amee alal aussi mais ñi tax mu am alal seen agenda mooy agenda bi nga xam ne lépp lu yàlla wax ci alxuraan bi wala ci bible bi wala ci hadis yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu wax mooy li koy contrer mooy agenda iblis kooku nag moo ñëw mu ne dafay tabax benn dëkk cité biir Sénégal benn dëkk biir Sénégal boo xam ne dina am propre monnaie dina am propre police am dina am propre léegi nag dama leen tegal ngeen déglu yéen ay seedal seen bopp naa leen traduiral pour ñi xamul dama jël ay sélection fi ay vidéo ah ok fii Akon bay expliquer ni mu daan sàccee ay oto xam nga ni mu daan technique am yi mu daan def bi ñuy sàcc oto yeeg yooyu. xam nga lii peut-être ay réalité Amérique la whatever xam nga. amuloon koo conseil mais ok kii bii nii. Some good money in it. And I was like, well, how much you making? He said, man, shit, I'm making like $40,000, $50,000 a week. And at that time, I was like, what? I said, but what do you do? He said, no, we just jack these cars, toss them to my man. He himself off with a pop. Okay. Good. All we got to do is get the cars and bring it in. That's it. Pop and deliver. Done. And they give you $10,000 a joint. I was like, nigga, that's good. ok moo ngi expliqué bëgguma affaire bi gudd moo tax dama leen xooli quoi ak DJ Vlad bii moom bees la quoi interview yu bees la mooy par rapport ak day expliqué kii bi muy tabax Sénégal et tout quoi ok day expliqué ni muy sàccee oto ni ñu daan sàccee moom système sàcc bi muy nekk sàcc jóge fii dem Atlanta nekk gangster quoi nekk un gangster di sàcc ay oto et tout mais problème bi mooy c'est son passé mën na am changé la mais la moo si garaaw mooy fierté bi mu ciy waxee quoi wane ne man guerrier laa ko fierté bi di wane ne waay jacking cars and stuff il en parle avec pride bi quoi mais nit ki bu amee cité biir Sénégal mais kon lan moo fay nekk xam am nañu ku mu neex nga ni ma nga wax ma ndaw peut-être du garaaw peut-être dina def lii peut-être dina def lu baax whatever ok mais dama leen di tegal ngeen déglu ah ok comment ça peut être grave quoi kii déglu leen bi ok déglu leen bi. You actually signed Jeffree Star, right? Who's on that one? He would have killed him. And then at one point you actually signed Jeffree Star, right? Who's still a very big figure these days. So we realized with Jeffree that music wasn't really his calling; it was makeup. So now he got the biggest. You told me about him early. Right. I remember. You're like, yo, I got this transgender dude named Sydney Star. Okay. It'll be the biggest thing ever, and I'm like, I'm rocking with you.
mu ne DJ Vlad déggu leen fi bu baax mu ne ko dégg naa signé nga ku tudd Jeffree Stars DJ Vlad ne ko maa ngi fàttaliku bi nga ma naan yow man I signed that transgender dude kooku benn góor la bu changé sexe am defaat boppam jigéen Akon amul problème ci liggéey ak moom signé ko te kontaan na di ci waxaat ci $50 millions yi ñu meeg ñoom ñaar yi mu meeg ci ndaw suus xaw ma ndaw si xaw ma waaji mooy Sydney Star xaw ma Jeffree Star la Jeffree Star ok donc moom dafa signé kooku moo ngi nii xam nga Akon on signing transgender Jeffree Star Jeffree now making $50 millions per year ok Jeffree parce que mu ne non du woon sax ay wayam mais pour make up moo taxoon mu sign ko xam nga kooku kon xaalis ak lay gis dañu waxan dëgg xaalis lay gis kooku bu ñëwee Sénégal kii sitéem tabax fa biir Sénégal ñun ñuy jéem a defar Sénégal boobu ba léegi ñuy xeex pour defar Sénégal combien plus de 20 ans ñun ñëpp ni man yéen ñëpp ñun ñëpp suñu kii mooy nu ñu dem ba Sénégal baaxaat mais est-ce que war nañ nangu koo xam ne mentalité subconscient gangster mentality bi mooy gangster dama leen koy prouver lu tax xoola ok dama leen di prouver gangster mentality bi ok all right ngeen comprendre moom si boppam muy wax di expliquer how Because a lot of people called and was like they was upset, but I'm like, why? déggu leen fii bu baax I would like to know why you. déggu leen fii bu baax tamit You're upset though. Well, here's the thing. Right. You've always been a guy that, even to this day, has been connected to the streets. Right. You're not just a suburban guy who has no idea about what's going on. You've always had street guys around you. Right. You've been in that life. You've had people snitch on you. Right. And so forth. And with the Tekashi situation. ok dañ ko delloowaat déggu leen bu baax Because a lot of people called and was like they was upset. ok contexte bi affaire benn boy la bu dul Tekashi xaw ma parce que boy am jamais même pas ce qu'il fait bu ñu jeeloon je pense ay xam nga da nga xam histoire Tekashi xam nga après si mu snitch expliqué cëppeel quoi li snitch mooy cëppeel comme li ñu doon wax El Mansour xam nga cëppeel quoi mu cëppeel comprendre nga donc déglu leen bu baax li muy wax fii après ma traduire la. Why? I would like to know why you were upset though. Well, here's the thing. Right. You've always been a guy that, even to this day, has been connected to the streets. Right. You're not just a suburban. You've been a guy even to these days yow nit ki nga boo xam ni ba léegi instant bi ñuy wax ni da nga connecté wu ci mbedd bi will always be connected to the streets déggu leen ci mbedd bi that's what Vlad said. Urban guy who has no idea about what's going on. Right. You've always had street guys around you. Right. You've been in that life. You've had people snitch on you. Okay. You always have street guys around you. Okay, you always have street guys around, like those street cats. Loolu wax street cats yooyu mooy muusu mbedd yi mooy ñan street guys mooy reykatu nitu mbedd yi quoi gangster mbedd yi quoi mooy ñi nga xam ne du ñu hésiter pour jël sa life xam nga nitu mbedd yi ñi xam mbedd bi nu muy fonctionner xam nga ñi xam deal yi nu muy kiyee xam nga nitu mbedd xam ngeen mooy lana loolu la ñuy wax street guys fii ok so dafa mës a am autour de lui xam nga ay gars yooyu noonu nit yu bon yooyu bu nekkee Amérique ok amul problème mais bu nekkee dafa tabax Sénégal est-ce que dina neen ñooñu bu leen ñëwati Sénégal te ñooñu booy seet ñooñu pour la plupart Amérique moo leen rejeté déjà système bi Amérique daf leen rejeté parce que def nañu ay dégâts ñu ñëpp dañu am ay felony dem ay yàgg dem ay jeel di dugg di génn mais est-ce que pour man Akon mën nañ comprendre nga nekk dëkk Amérique parce que réalité bi nga def mbedd bee ko laaj il faut nga survive et tout mais lu salte li booy bu ko indi sa kër bu amee lu bon lu salte bu ko indi sa gaale dëgg baa nuyu naa la you know what I'm saying waroo ko indi sa gaale je me rappelle ñun bu amaan ay bandi koñ ba yéen faal suñu grand yi bu ñu nekkee ay bandi tax El Mansour Iba xam na li may wax xam nga ñoom bëgguñu ko laal waa koñ bi quoi wala bëgguñu tout le temps dañu protéger seen li ñu jege daal seen environnement mais est-ce que Akon bu tabaxee benn ville ci biir Sénégal est-ce que moom dina mën a
transgender boobu mu signé kooku bu bëggee ñëw Sénégal mu signé waat dina ko nangu wala du ko nangu mais ay programme yu bon la yu nekk dans son subconscient parce que buy expliquer moom bu daan sàcc ay oto mu ci live boobu loo xam da nga ko war a nëbb léegi parce que nee nga da ngay dimbali ay yow loolu nga wax da ngay def lu baax loo xam war a too ci waxati da nga oh loolu sama passé la vraiment seytaane moomoon mais da ngay daf ci kontaan bu ciy expliquer avec enthousiasme mais kooku ce programme pourri là est encore installé dans son subconscient programme boobu génnagul ci subconscient Akon mais est-ce que war nañ nangu léegi nag beneen problème mooy Macky Sall mooy yëpp nit yi en fait quoi Macky Sall dëkk na Amérique xam na bu baax gënuñu ko xam Akon Ablaye Wade aussi dama ko ciy blâmer Akon ñoom lu mu dee doomu Sénégal la siiw na mais ñun africain pourquoi tubaab bi lu mu accepté même bu nekkee lu bon bu tubaab bi accepté rek ñun automatiquement ñu ne waa ji ngand la mais est-ce que ngand la par rapport ak suñu perspective ñun en tant que jullit est-ce que nit ki par exemple Mohamed Diallo kooku demoon représenté ji alxuraan bi jël premier kii dama fàttali turam xale boobu jëloon premier ci concours alxuraan bi kooku bu ñibbisee jàmbaar la xam nga à un moment am na ñeneen ñuy def loolu mais est-ce que ñeneen ñi nekk beneen côté bi benn Makhtar le Kagoulard nekk ci musique bi boo xam ne c'est lu bon rek la ciy wax bu tubaab bi accepté ko est-ce que automatiquement ñun tamit dañ ko war a accepté ni ko tubaab bi accepté dañ koy accepté en tant que doomu Sénégal ok mais nag dañu war a fexe ba mu bañ a nekk modèle pour suñu doom yi ah loolu la ñu war a fexe waruñu nangu benn Akon suñu doom nar a topp Akon mais xam la moo tax ñun duñ ci am problème parce que xaalisu Akon la ñuy gis loolu la ñuy fekkaat fan ci seen petit gàlle loolu la ñu fay fekkaat pourquoi coono bi ak ñàkk bi moo tax ñun ñu baax ñi doomu nit ñu baax jël seen doom yi def leen yóbbu leen ay seen petit gàlle parce que alal ji la ñuy gis mais fàtt nañ fi ñu jógee mais gis nga li am entre Job Isaac xaw ma ak doomu pauvre boobu parce que ñooy exposé gars yi tegal leen loup yi il y a des loups des prédateurs yu fi nekk système ñoom ñëpp a connecté fa lay mujjee donc Akon nan la ko Macky Sall mën a nangulee yéen te Macky Sall ngay président nga am say service secret nga mën a donc lii day wane encore une fois Macky Sall qualifié wul pour diriger Sénégal jaay nga ñoom Macron même doomu Sénégal yi nga xam ne kii da nga ñëw jox leen loo xam dafay yàq Sénégal ba pare Akon nee na dafay am propre xaalisam moom dafay am propre xaalis sa propre monnaie bi Akon si di fen nañu ci affaire lamp yi fen boobu jeexagul léegi indi na lu bees fàtte nañu affaire lamp yi léegi nag mu ne nag ok you know what damay teg Akon si di léegi xam nga sànq chinois yi ñoom ñoo ko jox $1 billion mais chinois yi dañoo nekk ci jéem a coloniser Afrique ci projet boobu lañ nekk mais il faut ñu ut ay pourquoi Akon parce que Akon est une star au Sénégal Akon moom mooy l'idéal yow boo bëggee dawal ce genre de programme mais Akon ku mel ni Akon ngay utiliser parce que loolu dañ koy xoolee comme benn patriote américain yi xamuñu li xew mais dañu xoolee Akon comme benn waay boo xam ni mais dafay dimbali Afrique ndeysaan alors que waa ji businessman la ay investissement lay def fu gars yi di nelawee te dafa investirul sax xam nga et puis nee na encore Akon Sidi du am taxe moom bu taxawalee Akon Sidi bi du am taxe quoi xam nga ok léegi fii déggu leen fii il parle des Chinois yi nga xam ni dañ ñoo jàppee du nem xool leen Akon nu muy yëkkatee Chinois yi parce que man remarqué woon naa loolu lu bëgg déggu leen. And we had a whole interview about this, how you basically, the story started when your grandmother in Senegal didn't have electricity. You try to get electricity for a house. You realize you couldn't run power lines. So then you did a deal with the Chinese government for solar panels. Right. Since that interview, how many Africans have electricity now? Thanks to you. Oh, man. I couldn't even estimate amounts, but we're literally in 16 countries now. And Africa okay. fii gars Vlad daf ko laaj depuis la dernière fois parce que interview ma leen tegal sànq boobu mooy 2017 léegi bii mooy bu bees bi ok mu ne ko depuis booba ñaata dëkk ñoo am électricité mu ne waaye mënu ma compter sax quoi xam nga millions nangam du dugg si détail non du dugg si détail cause wax leen ma fan la nekk wax leen ma benn dëkk fotol leen ma ngeen indil leen ma wala ngeen publier ñu ko wala benn dëkk taxaw ne Akon moo ñu defaral lii courant bi nii moo ñu may électricité du ñàkk nag ay petit village digg Ouganda wala gars yi photo xam nga rek comme ñoom politiciens yi ni ñuy def yenn saa yi ñoom Macky Sall photo fii saa lay jël affiché yooyu du ñàkk mais nañ ñu dëkk ci réew dëkk boobu nañ ñëw wanew ñun ñu gis xam nga. Man, I couldn't even tell you, bro. But we're probably close to about 350, maybe 400 million people. Okay. Electricity now. nee na jox na el courant close to 400 millions de nit Akon jox na leen courant. Loolu bëgg naa ko gis
400 millions la ñu wax de 400 millions Sénégal 16 millions la environ 16 millions léegi nag 400 millions la wax mën a jox leen courant donc dafa mel ni double discours quoi buy wax ak gars yi fii ak buy wax ak ok. Billion people have electricity thanks to you. Do you ever just like sit back and say, God damn, man? Because let me tell you something. Funny, I never did before COVID. COVID kind of made me understand and realize how much impact I made in that time I was working. Because normally when you're working, you're just in tunnel vision. You don't even see what's going on and what you're accomplishing. You know? Because I don't care how smart you are when you're born. Right. I don't care how intelligent, how analytic you are. If you don't have electricity, you're just going to be doing farm work. Period. You can't do nothing. What can what can you do without electricity? Absolutely. You can't even learn outside of. I remember thinking the other day, like before Google. Okay. If two people were arguing about a fact. Avec chinois yi laa leen bëgg a tegal ngeen déglu ko quoi li muy yëkkatee chinois yi xam nga pour ngeen comprendre programme bi lan la exactement par rapport ak chinois yi comme que pourquoi Akon peut être dangereux quoi il peut être dangereux pour l'Afrique xam nga parce que peut-être xaalis bi mu yoreel chinois yi léegi en retour il faut mu jàppale leen ñoom ci seen politique quoi xam nga parce que loolu laa gën a jàpp mooy parce que jël na $1 billion crédit boobu peut-être nag laay wax peut-être moom mooy mën a expliquer te liñ fi wax yëpp dañu on attend à ce que mu un jour mu toog wax ma mu toog américain ya mais mu toog Sénégal ngeen bàyyi complexe yi bi tamit journalistes yi parce que Akon la way gars yi reconnaître ngeen bàyyi nekk ay complexe ngeen poser ko les bonnes questions ok na am journalistes yu def investigation parce que loolu moo war a nekk seen job journaliste sénégalais yi loolu moo war a nekk seen job mais képp pas ku ñëw rek nax sénégalais yi xam nga donc il faut absolument bu ñëwee Sénégal que vous lui posiez les bonnes questions sénégalais yi dañoo intelligent xam nga donc dinañ am ay réponses normalement ci ay. Whoever could argue better would be the winner of that argument. Right. You couldn't say, well, let me look it up. Right. Whoever would just argue better. Whoever had the best argument. The best argument would win. That would become the fact. Now you can pull up stats. You can pull it up. You can Google it up and get real intel. And just think about outside of the individuals who have electricity. Think about the companies that were started and the people that were now employed in these companies. Yeah. One of the things that John Sally told me, which was interesting, you might have an interesting perspective on this, because you do business with China. Okay. Right? They gave you $1 billion loan. Okay, they def business ak chinois yi léegi dafa am beneen américain bu comprendre politique chinois yi DJ Vlad dafa def ak moom interview léegi la leen tegal li kooku wax ci chinois yi. For these solar panels. Yeah. He feels that China has been quietly buying up Africa over the years. Okay, waa ji di wax ni moom li mu gis mooy. Chinois yi dañoo nekk di jënd Afrique en ce moment beneen waay la boo xam ni moom c'est un activiste quelque part xam nga moom mooy interview déglu leen. Going to China every year. China keeps going to Africa. I said, what am I doing? You know what I'd heard? I don't know if this is true or not, but a Chinese close associate of mine told me about this. mu ne moom dafa yàgg di dem Chine chaque année moom mu dem Chine mais mu gis ni Chine moom moo ngi dem Afrique mu ne mais man la laay def nii. Donc, am na lu am Afrique xam nga loolu la bu njëkk a posé. They're saying that the Chinese have been systematically giving loans to these African countries, which they ultimately can't pay back, and they're taking more and more land in different parts of Africa from these loans, and they're slowly starting to take over Africa. Ok, kii dafa tegal Akon interview bi ne ko bon chinois yi li ñuy def mooy dañoo lebal africains yi xaalis. mais lebal boo xam ne bor boo xam ne doo ko mën a fay léegi boo leen lebalee après nga fayee leen ay terre parce que doo mën a fay bor bi ñoo koy def exprès gis ngeen bateau chinois yi gis ngeen seen contrat de pêche yi am Sénégal chinois yi parce que man yaaju jag maaju laa leen jàppee benn instant parce que fu ñu ñëw dañ koy yàq fu ñu dugg dañ koy yàq ok loolu moo am biir Sénégal présentement donc il a vu juste léegi nag question boobu lay poser Akon ne comment se fait-il que chinois yi ñëw en ce moment di def li ñuy def Afrique mais yow ngay dem di deal ak chinois yi yow ngay dem associé ak chinois yi déglu leen réponse Akon. They're buying Africa. Buying Africa, essentially. That's true. That's very true. gis nga waa ji mu ne ko bon mu ne ko day buying Africa maanaam dañu nekk di jënd Afrique waa ji ne ko non dëgg la. That is very true parce que moom day dem China di dem Afrique lu bëri ok léegi nag question bi léegi dafa tegal affaire bi Akon pour Akon dégg ko léegi xool leen Akon moom li mu ciy tontu. I wouldn't say buying up. China's been
See, the thing is, China has such a huge economy that China itself is not big enough for the economy that they built for, and they need a place or a partner to expand that economy because China alone can't do it. And they're really mu ne chinois yi dañoo am seen économie dafa rëy ba nga xam ni dafa màgg dafa ngand ba nga xam ni Chine dafa soxla ay partenaires parce que ñoom rek mënuñu ko gérer quoi mënuñu gérer cette économie donc dañu soxla ay il parle de partnership, right? Relations with US, as you can see, is it's getting worse and worse every day. Yeah. So even in the US, clearly is nowhere near big enough. So they needed either India or Africa to create that partnership. The reason why Africa became the biggest concentrated market for China is because we share the same cultures. When you look at history, you look at the way we live. xool leen fi mu yóbbu wax ji mu ne pourquoi Afrique non mais Akon il est dangereux quoi mu ne pourquoi Afrique chinois yi choisir Afrique quelque part parce que ñoo bokk culture quoi ni ñuy dundee ni ñuy the way we live mais c'est grave quoi c'est le gars ce qu'il dit. Raise our children. A lot of it is very, very similar. So they can really relate. mu ne ni ñuy yaree suñu doom yi ni ñu kii loolu moo tax chinois yi choisir Afrique quoi. To the culture in Africa. And then 35 years ago, China was in the same exact position that Africa was today. Yeah, which is really deep. But they created a system that allowed them to figure out a way to move it in. So now China has all these factories, all this product. They can't keep all of that shit stored up in what's the names, but they also need to expand that audience too, as far as who all this product is going to. So Africa can utilize majority, at least 90% of the stuff that's being created in China today. Ok, comme jamonoy colonisation la moo indi woon après la révolution industrielle surproduction bi mu amee surproduction même scénario même réalité la ñuy gisaat ci chinois yi mooy moom li mu wax mooy chinois yi dañoo am surproduction seen compagnie yi li ñu def yëpp ñoom mënuñu ko gérer quoi donc dañoo soxla ay marché yu bees donc fan la leen delloo colonisation lan moo ko indi woon l'envoi des missions et des explorations et de FEDER même scénario ngay gisaat donc lan ngay xeeñ luy xeeñ fii mooy impérialisme mooy xeeñ xam nga culture collaboration, so what China's doing, they're creating, instead of buying, they're just bartering. They're saying, okay, listen, to keep our factories running, to keep this and that going, we need resources from Africa. We can't live without them. Ok moom si boppam non mais c'est grave quoi man dama bëgg waaru en fait c'est grave quoi mu ne chinois yi li ñu Akon mooy wax quoi kooku war nañ ko bàyyi mu tabax kii suñu Sénégal mu fay tabax ay ville quoi mu ne mais mel ni waa ji loo xam naa li mu peut-être jàngul l'histoire colonisation exactement nu mu demee quoi ay brainwashing beeg système bi yëpp nu muy demee mu ne exactement comme colonisation chinois yi surproduction mais dañoo soxla Afrique parce que ñun produit yeneen fàlli produit brut produit manufacturé tubaab yi bu ñu pour dawal seen machinisme boobu surproduction bu amee et puis ñoom léegi dugg nañ ci révolution industrielle seen machines yi dañoo soxla lu koy dawal te kii moo koy dawal mooy suñu pétrole beeg suñu yooyu suñu ressources naturelles yi donc ñu ñëw indil ñu produit brut produit manufacturé yi nga xam ne surproduction la am ñoom ñu jël si suñu pétrole yeeg suñu jamaay yóbbu mais Akon loolu la wax te ça le dérange pas quoi loolu la wax mu ne chinois yi mais non mais attends Akon quoi moom mooy wax Akon. Resources, but in return, we want to be able to build infrastructure, schools. mu ne chinois yi dañu ñëw comme li ma wax moom ça le dérange pas quoi loolu moo tax dama xaw a waaru sax instant bi quoi tellement le mal est profond quoi ñan ñooy stars yi ñan la ñuy déglu ñan ñooy modèles yi ça dérange pas Akon mu taxaw mu ne après chinois yi dañu jël suñu comme ni ñu jëlee suñu jën yi jël suñu lépp yóbbu mais après dañuy dimbali tabax ay tali yoo xam ne baar ba la lay yóbbu ñun soxla nañ tali yooyu tali yoo xam ni ci lu bon la lay yóbbu est-ce que soxla nañ tali boobu tali yoo xam ni yow amoo liggéey soxla woo sax jël tali bi parce que amoo loo jëlee car rapide pour dem si joobukaay ba tali yoo xam ni normalement daf la war a yóbbu ci usine bi nga war a liggéeyee mais usine bi amul wala usine bi ay libanais yoo xam ne dañ lay surexploité ñoo koy rën tali yooyu ñu dañ ko soxla mais chaque fois ñun africain balaa ñuy wax ne nit liggéey na wala dara il faut mu nekk loo xam ne dañ ci mën teg loxo lu palpable xool rek li muy wax moom même chose naan dinañu mën tabax ay ñu lan la ñuy gis ay ville alors que ñun fi ñu toll tabax xel yi lañ toll
parce que dañoo dund esclavage dund colonisation dund néocolonialisme dafa am lavage de cerveau nous sommes xoolal formatage bu bon bi ñu dund le surmoi occidental ni mu agressé suñu moi africain bi programme yu bon yooyu déprogrammation lañ tëj léegi ñu ñuy wax ay waxi waaye kii liggéey na de parce que tabax na tali mais ñun du foofu lañ toll ñun africains yi dafa am lu ñu war a reconstruire dafa am lu ñu war a déconstruire pour reconstruire mais loolu du ay chinois yi infrastructure chinois bi daf ñoo faale yéen gis ngeen chinois yi ni ñu def africains yi par rapport loolu sax gars waajaa ngi ñëw anyway déggu la bridges, things of this nature. So that serves two purposes. mu ne ñu tabaxal ñu ay école ñu tabaxal ñu ay école tabaxal ñu ay bridge ay pont mais pont pour communication mën a am mais il faut ñu développer d'abord ñu jëlee fi ay ñu gérer suñu économie suñu bopp ah or bi jóge $7 fekk ñun suñuy camion moo koy transporter di ko yóbbu foofu mu mën a jaar ci pont boobu mu amal ñu njëriñ ah mais yu bëri yi am orange kii bi indi téléphone bi fil yeeg yooyu ah whatever wala Eiffage yi nga xam ne Macky Sall daf ko jaay tubaab yi mais pont yi ban njëriñ la ñu amal bu fekkee ni pont yooyu ñun pour ñeneen di si gën a jël tubaab yi di si gën a jëriñu. One, it gives China the distribution routes that they need to be able to create, opportunity to sell more goods, distribute more goods, ship out more goods to a brand new audience. And two, it gives Africans the infrastructure that they need to be able to just set up a basic economy to gain enough revenue to even be able to afford that stuff. Okay, mu ne après chinois yi ana ban colonisateur impérialiste moom mooy ñëw dimbali li ci loo xam ne yow da ngay indépendant après yow moom dootoo ko soxlaati loolu fan la am loolu laa bëgg a xam question wu mooy ban impérialiste mooy ñëw dimbali la soit ci ay xalaat wala ci alal loo xam ne yow dina tax nga indépendant mais moom daf la bëgg maintenir ci dépendance boobu donc lan lay dimbale nan mais je comprends pas du tout xam nga je ne comprends pas gars yi li muy def. Then on the flip side, you see situations like what happened with COVID, where Africans start getting blamed for spreading it. Africans aren't allowed at McDonald's. Léegi kii na on the flip side DJ Vlad ne ko mais ci beneen côté bi aussi chinois yi ñoo ngi blâmer américains yi africains yi gis ngeen li xewoon Afrique ñu ne africains yi ñoom ñooy ki répandre virus bi ci adduna bi maanaam di blâmer africains yi quoi ci lu bon ah ci virus bi quoi mooy Covid-19 bi loolu la ko Vlad wax mais vraiment je comprends pas quoi muy dem a défendre loolu mu ne non benn situation la rek xam nga waa ji lu tax muy forcer ci défendre chinois yi. Africans are getting kicked out of hotel rooms. I think does that turn your stomach when you see stuff like that? Not really, because I think the internet has a way of exploding certain things and make it look way bigger than it naturally is. It's no different from the Starbucks situation with them saying that they're prejudiced because a worker in there didn't want to serve coffee to léegi moom nee na léegi balaa ma ne ko ci internet bi waa ji ne ko est-ce que loolu yow dérangé na la mu ne non demeewul noonu dérangé wu ma parce que internet bi lu ndaw rek ñu loolu c'est vrai am na fu muy amee mais li am Afrique dañoo gis ay vidéo réalité la chinois yi ni ñu def africains yi par rapport ak Covid-19 ñun ñoo ci teg suñu bët ñun ñëpp right mais pourquoi muy défendre chinois yi anyway yooyu yëpp boo leen continuer xooleen Akon ak DJ Vlad ngeen déglu pour mënul traduire nga ut ku la traduire parce que mënuma teg lépp ngeen déglu mais vous verrez les contradictions maintenant pour revenir carrément ci mbir mi Akon bu tabaxee benn cité benn ville biir Sénégal léegi nag est-ce que képp ku am ay millions Akon rek amul ay millions right am na ay yeneen milliardaires yu fa nekk léegi nag bu nekkee ku am alal rek léegi day ñëw tabax ville am fan lañ jëm est-ce que ñoo ngi xalaat dans 50 ans lan lay mujj a nekk dans 20 ans lan lay mujj a nekk am na ay bombe à retardement yoo xam ni buñ ko xasee ba enclenché bés bu fi explosé mais loolu xel nan la xel mën a xalaatee nga ñëw. parce que moo ngi naan sax real estate la whatever nan la xel mën a xalaatee déjà ville Sëñ Touba bu ñu waxee ñu bëri ñoo ngi discuter ñu ne waaye non warul nekk kii duma sax ba bàyyi titre foncier Touba warul nekk titre foncier ci kii la bokk Casamance yi tamit ñu ne seen indépendance sénégalais yi ñooy taxaw léegi nag en même temps léegi nag Akon bi nga xam ni moom xam nga fële sax affaire religion la au moins c'est une ville sainte ah la ñu wax ñële tamit seen indépendance peut-être seen maam colonisation moo ñëw waree ba am na ñoom bu la neexee ñu analyser mooy légitime mais waajoo xam ni yow
ay gangster nga connecté waajoo xam ni yow sa musique lépp li la may xaalis lépp affaire lu bon la ah waajoo xam ni yow da nga dem connecté ci ak ay da nga dem collaborer ak ay impérialiste chinois mais kooku war nañ nangu mu am ville biir Sénégal mu ba pare li ci gën a garaaw ba pare xoolal pour dire que ego tripping baa nga fa ba léegi affaire rappeur quoi affaire musicien Akon City Akon il faut turam nekk ci quoi moom il faut mu def ci turam quoi Akon City mais gars yi ñun ñëpp dañu waxan dëgg ku Sénégal taxoon jóg dëgg fekk du ay affaire business parce que Akon City bi waree ba it's all about money affaire xaalis kese la affaire liggéey comme Babacar Sall ni muy liggéeyee fii pour jéem make money même chose la wala man wala keneen ni ñuy jéem a liggéeyee même chose la gars yi ay affaire xaalis la ñoom liggéey lañ ko jàppee dañu liggéey mais lan la li ci doy waar mooy dañu nax seen peuple ñoom pour am xaalis xam nga léegi yow gars yi bu ñu bëggoon ñun patriotisme kese animé ñu patriotisme kese ngay ubbi benn cité ah ba ne dama gis ñi tuddee seen ville Tivaouane ñi tuddee seen ville Touba boo xoolee nga recherche nga ni am na fu ñu ko inspiré ñi tuddee seen mouvement 313 ñi tuddee seen groupe Rapadio xam nga ñii ne Daara ji xam nga ñii ne Positive Black Soul xam nga ñële ne par exemple wax leen am na yu bëri du jeex ah mais kan moo si ñëw ne tuddee naa ko sama bopp mais ça sent de l'ego tripping quoi day wane ni affaire rappeur yooyu quoi man mooy loo xam nga dafa am benn quoi lu bokk ci rap ñu naan ko ego tripping maa def lii maa def moo tax ñun bi ñuy rap ñun dama ne gars yi ñun mënuñu fi nekk di wax ñun ñoo def lii nañ def lii nañ génne ay lyrics ni truc benn flow benn zen at code trinitro ay Makhtar adenine Kagoulard guanine maa suukar bi tax sa ADN di niin sax naa xas naa ba sànni ñaan sa cytosine sa thiamine ne ci amine wala ay rime dégradation ci sa métabolisme wala ci sa anabolisme xam nga bala pour indi ay formule ne booy mën nañ def ego tripping mais nañu fàttali booy prometa anafelo ñeenti phase benn rhyme ma teewal say mitose nañ jàngal booy yi ne booy xoolal les 4 phases de la division cellulaire mooy la prophase métaphase anaphase télophase comme ça nga bañ ko fàtte ñu ne les 4 cycles de l'ADN de la molécule d'ADN cytosine thiamine adénine ak beneen mi guanine right wala ñu leen retenir leen une fonction majorée et minorée et bornée right wala ñu leen côté français ñu wax leen ni boobu mënoo def benn texte en commentaire suivi par exemple te boo xamee courant littéraire bi auteur bi bokk souvent daf lay yombalal nañ leen wax ba Rimbaud symboliste la woon comme que loolu moo nekk Sénégal ba léegi xam nga ay Verlaine Rimbaud xam nga comme yooyu wala ñu wax leen affaire comme que loolu la ñuy dund ñu wax leen quelque part ci li ñuy jàng si école bi pour ñu retenir ko ñun Rapadio loolu la ñu indi quoi ay suñu maas la ñuy kii suñu maas moo leer comme la Iba di expliqué xam nga pour wax xale yi dem leen ngeen intéressé wu leen ci jàng bi ok boo leen jàngul doo leen ci génn mën ngeen rap mën ngeen nekk rappeur mais bu leen bàyyi seen liggéey bu leen bàyyi seen jàng dem leen ngeen jàng ngeen rap ñun loolu la ñu prôné bi ñuy rap ñun ok bi ñu nekk rappeur ok moo tax yàlla doon leeral yenn mbir yi suñu bopp anyway mais pour contourner ego tripping boobu mais da ngay gis parce que bu duggee sa bopp bàkkaar bu rëy a rëy la mooy da ngay bàkku yàlla bëggul kuy bàkku yàlla bëggu ko ok bu ka je dis man bi quoi man maa def lii man maa you know what I'm saying yàlla ne booy dox ngeen you know what I'm saying mais kii day ñëw ngi dafay bàkku dafa jël Akon City malgré alal yu wax ni loolu yëpp yor na ko mais ba tey turam lay mettre en avant peut-être nag dafa bëgg bàyyi empreinte pour génération future yi loolu sa langage et tout mais loolu rek da leen di won que gars yi dañu toog ci télé yi rajo yi di wax xam nga mais au fond est-ce que Afrique intéressé na leen man daal li ma leen di wax mooy ah Akon pourquoi mënul am Akon City biir Amérique pourquoi ñemewu ko li yëpp àll la xool leen fii sax dama xaw a nekk si ville ok gis ngeen verdure bi ngeen gis Amérique li nit ñi dëkk tuuti la nit ñi dëkk Amérique yëpp àll la ñu dëkk Amérique xam ngeen baax li ma wax Amérique lépp àll la da ngay dégg Californie ak East Coast ak West Coast mu nekk ay 3000 et quelques miles right mais àll bi li ñi dëkk tuuti la ay coppet la ñun truck driver yi xam nañ si dara ok donc pourquoi def ko Amérique parce que fii mënoo ko def pourquoi gars yi yenn projet yi pour boo leen dégloo interview bi moo ngi wax ak Kanye West amoon benn kii mu ne ko non demal defi ko Afrique mais pourquoi Afrique war a nekk poubelle bi
pourquoi doomu Afrique nangoo jël Afrique def ko poubelle bu nekkee doomu Afrique ñooy jël ay Kanye West ak li muy représenté moom ak jabaram ah nga ñëw ne leen dem na sa yokk say mbalit Kanye West ñëwal nga indi strip club yeeg yooyu ñi ngay nekkal ci strip club yi ñu bon ñooñu ngeen di àndal jël leen ngeen indi leen biir Sénégal ñu jàpp suñu jigéen ñi comme Fesman bi ni ñu defoon ci Fesman bi ah ñu woo fi ay bàyyi rappeur sénégalais yi fay leen ku nekk ay 500000 ak kii dem jëli waa ji ki way Big Mitch xaw ma lan waa ji ponkal bi fàtte naa nu mu tudd kenn si gars yi rek fay ko ñoom awadi fay ko ñaata ay 30 millions xaw ma ñaata waa ji def fa 25 minutes dem yoonam ah complexé nax seen peuple ba pare bañ a gëm seen bopp loolu lañ def ci Fesman bi ñoom nag bi ñu fa ñëwee ñoom bés lan lañ fay def tox yàmba naan sàngara jàpp suñu jigéen ñi foowee leen dem seen yoon man yow I saw those ladies in Sénégal man oh man those you know what I'm saying mais man Rick Ross thank you mais ñun bëgguñu kenn ku wax yu ñaaw di jàpp suñu jigéen ñi loolu duñ ko nangu kenn di wax lu ñaaw di ko jëmale suñu jigéen ñoom nañ ko def ak seen jigéen ñi ñoom faalewuñu seen jigéen ñi te ñoom jigéen de bii wóot xam ngeen bii wóot bi ñoom noonu la ñuy woowee jigéen ñi mais duñ nangu loolu amul Sénégal mais Akon ci monde boobu lay dund ah donc nañu waxante dëgg Akon qualifié wul pour ubbi ay cité biir Sénégal moom alalam nag am na droit sénégalais la kenn ëppalewu ko ci Sénégal ok mais bu nekkee li muy def parce que kaay moo wax leen tant que góor ak jigéen ñoo ngi nekk tant que góor bëgg dinañ am ay doom te doom bi kullu mawludin yuladu alal fitra wa abawaahu yu hawwidaani aw yu nasraani aw yu majjisaani rasulullah sa aaya boobu mu ngi expliqué kii boobu mu ngi expliqué environnement ni mu amee solo ne environnement bi day tax doom bi sax nekk kii ba sax yahud wala nasaara wala majus environnement la rasulullah sallam tellement environnement dafa doy waar par rapport donc Akon li nga ko wax nii mooy ñëwal Sénégal nga indi fa environnement bu bon quelque part ba pare Akon mi nga xam ne sa vie yëpp yow sa problème bi nee nga yow ak police la woon bañ nga ko ba locked up mooy da nga am problème ak système bi léegi ngay da ngay créer sa ville ba pare dañu am suñu propre police dañu am mais Akon come on man léegi boo demoon nar a daanu ak gangster yooyu di la wër benn waay ñëw indil la problème par exemple mu nar a jaar sa kaw sa móoni ak mentalité gangster bi mu am what he's gonna do mais day yónni benn kilo ñu kill gaayan bi that's for sure parce que loolu la it's game bi noonu lay fonctionner game bi fii noonu la demee du bàyyi trace ah mais noonu lay demee xam nañ nu mu demee soo bu ñëwee Sénégal ñu def loolu Sénégal la comme ñun dañ ko encouragé fépp parce que wax dëgg yàlla comme ni ma ko waxee sànq mën nga taxaw nga ni ba xam nga Akon man Sénégal laa dëkk Akon ñoo bokk dëkk ok côté boobu alhamdulilah nice vraiment moo ngi représenté et tout xam nga whatever entre guillemets nag laay wax mais bu mu ko indi Sénégal quoi Akon na bàyyi chinois yi mu jël di leen utiliser di leen dimbali ci seen colonisation seen impérialisme bu nekkee dafa am bor bu mu war a fay na fay bor bi nañ ci génne parce que moo ngi leen dimbali ci parce que moom sa voix porte loin loolu kese moo tax chinois yi di liggéey ak moom ok donc sénégalais yi ñun kenn moomuñu nañu yeewu nañu bañ yenn yi quoi ñun ñoo war a bañ nañu créer ay villes yoo xam ni dañ fay jàngale lépp dañ fay jàngale dañ fay teg système programme scolaire wala système éducatif boo xam ni day contourner li ñu nasaraan bi indil pourquoi duñu créer ville yooyu pourquoi duñu créer ville yooyu yoo xam ne dañ fa teg école yoo xam ne dina jàngal xale bi lu ko amal njëriñ ay ñoom Molière la misanthrope dootuñu ko fa jàng duñ jàng lépp loo xam day aliéné wala muy déraciné xale bi lépp loo xam ne doo ko wax moom mooy kan mu mën a réaliser une prise de conscience objective et bénéfique pourquoi duñu créer école yooyu duñu investir ci yooyu wala duñu encourage nit ñi ñu investir bu ñu demee ba taxawal ay ville kay nañu tabaxal genre ville yooyu ñu bañ ko sax tuddee ville mais ñu ne juste dañu bëgg a démarqué wu ci système comme tant que ñoom Macky Sall ñoo ngi fi dañu bëgg a démarqué wu ci français yi ñun lii mooy parce que léegi gis nañ ko ci système daara yi xam nga léegi système daara yi léegi am na fa da ngay gis nii ñoo ngi créé ay daara yoo xam ni xale yu bëri am na internat xale yaa ngi muuru xale yi xam nga loolu alhamdulilah mais mën nañ def loolu ci kii parce que xale yi tamit dañoo war a jàng maths jàng physique jàng lépp technologie dañ ko war a jàng bu mu nekk affaire daara kese on est en 2020 xale yooyu la donc nañ créé villes yooyu mais pas ay villes yoo xam ne Akon moo ko diite waaye sama gars yi Akon li muy porté leneen la ñun nee nañu ñun ñooy Sénégal ñun ay jullit la ñun dañu waxante dëgg ku mu neex nag nga toog di gis alalu way waa ji moo ngi investir mais lan la investir loolu may wax ji diw moo ngi investir mais lan la investir est-ce que dina la gaañëw dina gaañ say doom yu bëri ñoo ngi am biir ci wallahi dama leen di wax dëgg
am na lu bëri luy am Sénégal ñuy bàyyi muy jàll parce que ñun dañ naan ah gars yi de Sénégal de dafa yàqu Sénégal léegi yàqu na ay infidèles Sénégal de nangam Sénégal léegi mais ñun lan la ñuy def pour Sénégal changer pourquoi ñu war a def dara pour mu changer mais parce que day affecté suba say doom ak say sëtaat yi sët daf leen di affecté suba ñoom ñoo ngi nekk di tabax programme di teg seeds yi mooy semence yi ñoo ngi teg ay grains yoo xam ne ñoo ngi semer ay graines yoo xam ne suba loolu lay jur suba lu bon pour dajaal mën a gagné pour nit ñi dem safar ñoom ci loolu lañ nekk instant bi mais ñun ñu toog rek naan waaye garaawul bay bàyyi muy jàll di accumulé wu xam nga waxuma nag parce que dama contre Akon wala non mais c'est juste il n'est pas qualifié pour am benn ville biir Sénégal parce que Akon na assumer moom li mu def yoon boobu la choisir kenn forcé wu ko boo choisir yoon boobu mais c'est en lui quoi bu mu ci dugal suñu waa réew bu ci dugal sénégalais yi na dem gérer ji life am ak américains yi moom moo choisir loolu na ko gérer foofu mais ñun dañu war a taxaw le loolu bañ a am biir Sénégal bu amee nag nit ñi assumer c'est tout l'essentiel wax nañ leen xam nga maa ngi jégalu bu nekkee gudd na xam nga vraiment parce que ñun suñu job mooy loolu mooy bu ñu gisee benn mbir boo xam ne na gaañ Sénégal ñu wax loolu la ñu mës a def pour plus de 25 ans 30 ans ngi ñu koy def même chose li ñu doon def démb la ñuy def ba tey donc xam naa damay koy wax pour nit ñi dégloo ñu xel nañ ñu dégloo xel di xool yu bëri li ñu yàlla waxloo wax dëgg yàlla gis ngeen ko yu bëri yoo xam ne yàlla moo ñu ko waxloo gis ngeen démb rek maa leen tegalaat sama page preuve yi bi ma leen doon wax 2011 boo leen wallaahi boo leen votelee Macky Sall di ngeen am problème parce que ay détails yi comme détails yu demee nii laa leen tegaloon ay yu sew yu mu def yoo xam boo ko boolee da nga xam ne kii traître la mais je me rappelle ñëpp di moqué wu ñëpp di ma traité de tous les noms n'est-ce pas yàlla tey l'histoire m'a donné raison même chose mooy daw ba tey nañ ñu dégloonte ak xel nga bàyyi xel ci li ñuy wax xam nga wallahi dañuy wax te yàlla tax moo tax sax ñu taxawal mouvement 313 bi parce que ñoom dëgg baa ñoo ngi fi ak ñeneen xam nga du falaa yem nag ci 313 di ngeen gis lu may wax lan la di ngeen gis réel yi ñan la quoi xam nga di ngeen gis incha allah foofu moom falaa yem par rapport 313 moom foofu laa yem quoi xam nga parce que lii yëpp il faut am ñu taxaw xeex ko xam nga jërëjëf nuyu naa leen yéen ñëpp waaye di jégalu